jërë ngeen jëf mbokki àdduna jërë ngeen jëf mbokki Sénégal tey nag ñu ngi fii jàmm gën ci teewaayu Liss Ndiago moo ñu fi woo ci open press bu mag boobu mbokk yi di nuyu internet bi di nuyu mbokki Sénégal waaye tamit di wax ci làmb nañu gën a jàppante du mu doon benn ndax li am démb ci làmb ci bisu Doro Gueye bi rafetlu wuñ ko ndax bis la boo xam si ni dafa woote muy drapeau de la paix jàmm laa woote te bis boobu yaakaar naa ne jàmm doo nga ci mën a am kon nañu xam ne mbër yi ci làmb ji la ñu bokk bu ñu ñëwul ci làmb du neex foog tonoor yi di wàcc ci làmb ji comme ni ko Siteu defee démb ak Boy Niang loolu dasee baax waaye tamit nañuy sóoraale ñi nekk ci ginnaaw mbër yi Liss Ndiago nuyu la mbokki àdduna ak mbokki Sénégal. waaw ginnaaw bañ sant yàlla sant Yeesu Kirist ak Mariam Sell ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu àdduna di nuyu képp ku bëgg a Liss Ndiago di nuyu diaspora bi yëpp di nuyu journaliste bi teew yëpp di rafetlu seen teewaay fii waaw di nuyu ñëpp xam nga ku nekk sa tur ak sa sant di nuyu waa Jambaar ñëpp ak képp ku bëgg Liss Ndiago rek. yow yaay ñëwal bàyyi baal ñëwal. non ñëwal Liss tey ñëw nañu Jambaar tey gis nañu Jambaar yëpp génn nañu maanaam mbooloo mu bari moo tax tey open press sax dégg bis bi moo toll noonu. wala sa adversaire bi ngay bëree moo toll noonu. waaw ñun ay xale lañ yaa ngi dégg te man tamit ñun du ma ne mbëru Jambaar ñun mbëru àdduna lañ parce que maanaam Sénégal foo dem am na ñoo xam ne dañuy bëgg Liss Ndiago waaw moo tax tey xam nga mu demee nii quoi sant yàlla bu baax parce que tamit lépp yàlla la quoi waaw duñu maanaam du suñu féet du suñu jàmbaar leneen amaa tam taalibe boo xam ne man su waaye dañ koy wan jaamu yàlla yi yaa ngi dégg c'est que ñëpp jàmm yaa ngi dégg amaa tamit waaw ñu wuy suñu quoi te ni ñu wuy suñu loolu laay ñaanee yàlla tam ba jour combat bi dimanche ak ñi ñëwul tamit xam nga ñëpp def teew stade bi xam nga waaw ñu bëri ko si xam nga si fair play yàlla may ñu ndam quoi. mais Liss bisu le 30 bu nga xam ne bis bu mag la. Jambaar production saa bu ñëwee ci grand rendez-vous la ñu woo. nga war a bëri ci bis boobu bëri mbër mu mag mbër moo xamante ni daf la jiitu ci làmb mu wóor la ni mbër bi ngay bëreel moo la ëpp si expérience. naka ngay préparé bis boobu naka ngay préparé sa diggante ak sa adversaire bi nga xamante ni moom mooy Narou Sogas. waaw Narou Sogas mbër la ndaanaan la avant tamit moo ñu jiitu si làmb foofu. yàgg naa ko nee naa ba muy bëri Siteu ñun mbalit lañ dugg man ak sama géwél daa xaw ma sax nu may taxee ngem mais la wax si benn wax léegi nga ne moom ëpp expérience mais man ñi ma yor di ma jàngal bëre di ma teg si code ñoo ëpp Narou Sogas expérience. ñoo ëpp Narou Sogas expérience mais bu arbitre sifflé génn seen diggante yaa ak Narou Sogas yéen a jàkkaarloo. mais bu arbitre sifflé génn seen diggante maanaam nit ñi xam nañ kan mooy Liss Ndiago yéen journaliste boo xam ngeen kan mooy Liss Ndiago waaw man mosuma bëre ay 3 minutes jëm kaw. mais Liss Ndiago waaw xale laa daa am fu ma jëm boo xam ne maanaam fii ay at ay 2 ans daa am moo war a mbëkkat nag ponkal yi ci kaw waaw kon du Narou Sogas moo may xaw a waaye du wane sax sama faay. dama la gis seen ci jàkkaarloo bi nga jóg ba dem ba ci sa adversaire woo ko ci baax bi ngeen def loolu fair play boobu. waaw parce que lamb maam suñu liggéey la ñun waaw te ñaanu yàlla mooy ay safaan wala ay histoire wala ay violence parce que si lañ liggéey saara si rek ngi boo xëyee da ngay dem liggéey wala li ngay liggéey moo lay fay kon ñun làmb mooy suñu liggéey moo ñuy fay yow li ngay liggéey ñaanoo yàlla kenn yàqal la ko n'est-ce pas waaw ñun kon làmb maanaam ñaanu yàlla nit duñu ko yàqal kon ñun mbër yi ñooy leader yi ñoo ko war a defar quoi waaw pour man quoi moo tax te Narou Sogas ndaanal la dafa mën a fecc voilà moo tax ma bëggoon ñu neexal bis bi man ak moom parce que xam naan bu dul man ak moom rek bu ñu toogee rek lem suñu xam loxo waaw. bàyyi baax la sa dernière question. ma gën a ñor ci combat bi. mooy ki ngay bëreel mag la moo la mag yow xale nga da nga ñëw pour wut si combat boobu kan mooy diriger Ndiago bi mooy diriger fu Narou Sogas nekk mu fekk ko fa wala day taxaw déglu. waaw kuy diriger ku dul diriger moom defe naa loolu yéen ma koy jégal ba baar bi sifflé rek wala parce que tamit dama ko wax ci biir wax nee naa ko Narou man Liss Ndiago mënoo ma nax man ñi ma daan nax nañ ma ba pare ñu ngi sama ginnaaw quoi dépassé naa fu ñu may naxee si làmb wala bu arbitre sifflé da ngeen xam ne Liss Ndiago day ñëw wala day taxaw wala mais lu ma la mënoo xamal mooy. mais Liss adversaire bi buñ jàppante rek di nga gis xeex bi buñ jàppante rek da ngay gis xeex da nga gis bëre. adversaire bi dañ koo jox cër ba mu ëpp ci combat bi gis nañ ne adversaire bi defoo lenn loo xamante ni lu koy déranger mooy cër bi nga jox adversaire bi ci làmb ji mënu laa indil difficulté. maanaam làmb ji si boppam laa jox cër. combat bi si boppam laa jox cër parce que combat bi mun naa ne sama bag la bag dama war a passé bag te jéewuma si dagg deuxième tour wala troisième tour waaw d'office laay dagg incha allah te dimanche incha allah naa si dagg d'office waaw bu ma ko daanee pare billaay di ngeen ne maanaam lii du combat quoi
Liss Ndiago combat bi passé dañoo gis Siteu jóge États-Unis ñëw def tout droit stade mu am lu mu def ci yow yaakaar nga sa combat bi ñëw mu def nam def. non Siteu suñu grand la quoi suñu mag la yaa ngi dégg suñu mag la ñun ñëpp avant tamit luñ seek ñu la ko moom maanaam mu ñu la ko wax sax si télé nii yaa ngi dégg mais moom dafa nekk si contrat yaa ngi dégg dafa nekk si contrat di waajal combat waaw bu dee mënul ñëw tamit noo ko koy jéggal quoi waaw parce que làmb moo tax mais ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Liss ñu gis ki nga xam ne mooy sa adversaire Narou Sogas dafa jóge ci ki nga xam ne moo di Baba Diakhal mu jóge ci Baba Diakhal Liss Ndiago jël avance sax te ku xam Baba Diakhal xam ne doomu nday Liss Ndiago la combat boobu combat de revanche la pour commune bu Diamaguène Sicap Mbao waaye si seen signature dama gis ki nga xam ne moo di Narou mu ne jour ji papa Narou nga koy woowee. waaw dama lay tontu maa lu sëñ Touba waxoon gouverneur bi rek bu njëkkoon si man waaw du laxlaat keneen quoi. la Serigne Bamba waxoon tubaab bi waaw. mais Baba Diakhal combat bi xeex bi. waaw xeex bi maanaam làmb la Baba Diakhal dafa am blessure. waaw tam maanaam lu boole ku mu daloon fii nii maanaam am na mbër yu mu doon dal du ñu bëre parce que gis nga ñaar loxo yëpp am tàpp mais pour sauver bis bi quoi. mais sauver bis bi est-ce que jar na nga dem ba lor sa bopp. mais lu ne si moom moo ne si ñun ñëpp ñun ay jàmbaar la ñun waa Diamaguène. waaw yàgg naa bëre blessure booy yëpp war na alxuraan mën nañoo seere ay blessure yu métti yoo xam ne yàgg na dal mbër ñuy bàyyi la may dal ma dem bëree ko te incha allah damay bëre yàlla may ma dal waaw champion dafa war a daan na quoi di ko ñaanal li nekk si kanam moom waaw yàlla na doon tamit lu seet di ko wax ne tam bu mu ragal dara waaw yoonu ndaw du gaaw yoon bi nii la quoi tey mu neex suba mu naqar mais tam di wax ay supporteram nañ gën a jàpp bu baax rek waaw lépp dina baax. ngay dugg si jàmbaar yëpp nekk sa ginnaaw nga gis mafia bépp nekk sa ginnaaw sekk keneen ak keneen. waaw ay jàmbaar lañ Diamaguène fii lu ma leex rek bëriwuñu quoi rëyuñu mais maanaam ay jàmbaar lañ te jàmbaar lay bëgg quoi waaw jàmbaar bu bëgg yaafus waaw jàmbaar bu ñu la bëggee rek parce que jàmbaar nga quoi. mais occasion la tey xam nga ku ne xam ne ñu ngi ci pour diggante Diamaguène Sicap Mbao Fass Mbao ba diw jàpp ci nga xamante ni moom mooy Bersa. comprendre nga am na ay autorité yoo fi yeew tey boo amoon message boo leen di lancé un appel solennel waa Diamaguène des jeunesse bi yëpp ñu jàpp ci ndox mi yooyu lan nga. waaw ñun bañ juddoo ba tey si ndox bi lañ dëkk quoi maanaam kon xamuñ kon maanaam ñun wax nañ ba taay jëf nañ ba taay mais ngir yàlla yonent bi quoi autorité yi maanaam ak état bi nañu gees ñun waa Diamaguène maanaam ñun noo yàgg si paccax bi quoi si ndox bi dañ see yàgg trop wóor na alxuraan këram bis bu tey maanaam ñun fu ñuy fanaan sax maanaam day seen ay ndox yaa ngi dégg Diamaguène maanaam doom foo jaar boo ree mbuta doo dawal boo ree oto doo dawal Diamaguène fii parce que taw beeg affaire yooyu noonu te maanaam ñun avant tam gars bu ñu soxlee dëgg Diamaguène lay ñëw wut si ay nit. voilà kon jot na maanaam ñu jox ñu lu ñu moom tabaxal ñu suñuy xamul la defal ñu suñuy tëli ak koñ yi gees waa ñu bu baax jàppale ñu te ñun amuñu lu dul Diamaguène quoi. léegi mafia bi fan lay déparé fan lay takkee. mafia bi Diamaguène fii lay déparé léegi mu ne la tàng ñàng yaa ngi fii dañuy ñëw. mais du ñàkk Laurent Ndiago tamit sànni si kàddu. sa mag si sànni daan na. nga ne. wóor nee na moom amul lum si sànni daan nga. parce que liggéey nañ loolu yëpp waaye di profité tamit ñas teraanga borom Joof day sonn si ñun. waaw foo toll ci mobilisation parce que ku ne xam ne Liss Ndiago kenn du wax Liss Ndiago te waxoo mobilisation Liss Ndiago fan lan la ñuy xaar ci mobilisation parce que gis nañu Baba Diakhal li mu def arène nationale bërki démb est-ce que mën nañu xaar lu raw lu Baba Diakhal def ko. waaw mobilisation lu si waajal mooy maanaam Diamaguène ñëpp a ngi koy waaj àdduna ñëpp a ngi koy waaj képp kuy bëggee Liss Ndiago foo mënti nekk moo xam ak xamuloo maanaam foo mën a toll maa lay woo si combat bi ñaanuma la fukki dërëm dama leen ñaan mooy ngeen ñëw dagg ticket toog instant yaa ngi dégg ma jàpp maam Narou duma ko daan ko incha allah quoi. mais adversaire am nee na. waaw adversaire am nee na ay bandi lu du ko daan lan ngay wax ci loolu. waaye kii sone nañu dimbali. waaw laa mal sa boos sax ah. Liss Ndiago. waaw dañoo gis sa combat. non xaaral tontu fii pare waaw. nee na bandi lu du ko daan. waaw bandi lu du ko daan mais ñun ay bandi lañ ko wax duñu bandi lu. nga ne. waaw nga ne. dafa ne bandi lu du daan Narou Sogas loolu Narou Sogas wax. waaw loolu da koy wax ñuy bandi lu ñun ay bandi lañ ko wax.
ñun dawuñu sax bandi. ay bandi ngeen. voilà kon bandee koy daan quoi ñun ay band lañ quoi. mais est-ce que du loolu moo tax tamit nga xaw a kuul seral tool bi nii xaw a bàyyeeku noonu. Narou Sogas maanaam dama leen bëgg a wax tey man dama fay ñëw tey pour woo maanaam ñi may jàppale si combat bi. waaw maa ngi Narou Sogas jour yi mooy ñaata moo des 4. kon des na avantage bi wax yu bëri sax jaru ko quoi. wóor na alxuraan naa woote rek. jour combat bi mais lu war a lool parce que keroog face to face ba tamit noonu nga waxoon da nga ne woon woote moo la tax a jóg. xeeb la wala adversaire bi nga ñeme wala. man toolu ma nit ñi man bu ñu ma xeebul lu ma xeebaate. mais damaa xam ne lu nekk si man ak maanaam fi ma teg sama bët. waaw bu ma taxawee ak Narou Sogas ay faay di si am sax wóor na yàlla nañ wax leneen quoi. arbitre sifflé rek. naar ay wax daanu ko. nee na ko maa ñëw mooy bàkku xam nga dafa mën a fecc. waaw dafa mën a fecc. waaw mooy ñëw mooy bàkku. waaw nee na mooy mobiliser. waaw mooy bëre bëri mooy daan bi. waaw mooy xeex bi loolu man lii ma te yaa ngi jàkkaarloo moom. te mooy xeex bi. naaru buy ñëw stade zone noire lay indi xam nga zone noire. naaru bu ñëw stade zone noire lay indi xam nga zone noire. benn taxi lay indi. zone noire benn zone noire. signature bi cag-cag lay indi. yaa ngi dégg kon maanaam waxu mobilisation maanaam bu ko doon wax yéen maanaam yéen bu dee yéen tey ji ragal féete day xañ a wut quoi wala tamit day xamul wax da ngeen koy loolu yéen a koy tontu quoi. mais mooy xeex mooy bëre. mooy duma mooy daan. waaw mooy def lépp. mooy xeex mooy bëre mooy duma mooy daan. te yow nga doon xale. te man ma gën ko nekk xale. te jàkk waxal ak moom. te man ma gën ko nekk xale. waaw yaa ngi dégg moom mu dem ba ñëw man ma war a dem am lu topp sama ginnaaw moom ñaari nit du ko topp. loolu bu ko waxee nii maanaam leen waroo leen moo ko yeggee sax. xëy na nekkul est-ce que fi mu jaarale moo tax ma ne la moo tax ma ne la. Narou Sogas man Liss Ndiago Narou Sogas mënu ma nax Narou Sogas mënu ma nax na jël li moom sa combat bi ma jël li moom si sama combat yaa ngi dégg ñaaray bëre. walla léegi man yaa ngi noggatu gone yi de. waaw baax na mais bii du gone bu ñuy noggatu. waaw maa ngi woo. yaa ngi dégg maa ngi woo borom Thiès. Mbaye Fall Mbaye entrepreneur bu Thiès. borom Batika. di woo Pape Gueye monsieur le maire jàmm nga monsieur le maire Sika Mbaaw. sa xarit la yaa ngi dégg di woo tamit xam nga Niass Mara yaa ngi dégg borom waaw Niass Teranga borom Jolof. di woo Dora Gueye. PDG waaw PDG maa ngi ko woo bu baax si combat bi di woo Kañ production. di woo suñ papa Pape Gueye di woo suñu yaay pël bu rafet. yaa ngi dégg di woo Ami Afia bu baax ak maire mbootaay yëpp ak maire Awa Ball. di woo képp kuy bëggee Liss Ndiago. waaw di bëggee tamit xam nga Papis Mara mu ngi nee naa kii lu mu ñaaxul baaxul. borom béykat yi Niass Teranga ba waxar Mara bëgg naa képp kuy bëggee Liss Ndiago mafia bi bu ma limee damay juum. waa jàmm gën bu ma limee damay juum maa ngi woo mafia yëpp di woo sa mbokk njaago yi ma leen ba yettu nji tout waaw na juraani ni nja waaw parce que nji ma ci ma njaqu yaa ngi dégg ak kapu ci tëgg ci waaw tous dara du xew ak kapu ci tëgg ci maanaam dafa war a am te day am yaa ngi dégg sama waay li ma ciy wax bëriwul may leen Thiam Babel ñoo ngi koy nuyu am na lu mu ñëwal Liss Ndiago ma ne li ma ciy sànni bëriwul tuuti rek laay wax pour ñaaxaat parce que li ma gis fii dalul sama xel te jàmbaar dañu dajale ay mbër investir ci ñoom kon da ngeen a war a góorgóorlu yéen mbër yi ak ñiy topp ci yéen ngeen dem bañ a yàq làmb ci parce que lii nii ñi def nii dalul xel ñoom buñ seetaanee image seen xel du dal te xale bu ndaw buy liggéey fu muy def xaalisam dafa war a leer. waaw loolu tamit lu am solo la quoi mais tamit man samay supporter maanaam dégg nañ Liss Ndiago te xam nañ seen mbër bu baax xam nañ lu ma capable. loolu looy soññ boo leen ñëwee yéen supporter yi yéen ñëpp teel leen ñëw sañse ba rafet dagg ticket toog ci kaw maanaam lépp loo yéene boo leen am si naaru dinaa leen ko yeggee si moom waaw. voilà maanaam du ma ko mooy quoi tàng ñàngi naaru boo demee nee ko tàng ñàngi ngay bëreel. nga ne ko tàng ñàngi mooy lan mooy acakay. acakay mooy lan tekki ñu ko tàng ñàngi la tëraan bu ñu bëree fër dinaa la ko tekki. doo ma ko tekki rek. tàng ñàngi ñooy ñëw. waxuma la Narou Sogas sax mbër yëpp maanaam. kon Liss Ndiago du ñëw. mbër yëpp nañ lem seen genn toog tàng ñàngi dañuy ñëw sur combat bi. waaw di woo ñëpp di bëggee yàlla Saara Siteu Ousseynou gi tëb mooy 1000 francs quoi. ku nekk Ousseynou gi tëb 1000 francs waaw mais man samay supporter nga xam ne ma am yërmande si ñoom war na alxuraan du ma si laaj kenn 100 francs walla mais tamit ñoom maanaam lu ñu mën mooy nañ may dagal ticket rek ma leen di defal lu ñu bëgg quoi di woo Saara Siteu bu baax yàlla day sonn si ñun war na alxuraan gu dégg bëccëg ay Abu Jama Koulibaly waaw ay ñas ku woo ku lim day juum di bëggee mafia bi yëpp waaw bu ma limee rek damay juum maa ngi woo ñëpp si combat bi
ay ala rëy na caat bi di woo sa mbokk pël Fuuta yëpp di la wax ne ak ñaanata xaw ma walla ak ñaanata waaw di la wax ne bisi ko wonu faatata waaw di la wax ne ab féeti naaru ab féeti mooy da ngaa dox jërëjëf mbokk yi bisu jàmbaar la woon mbokk yi ci arène nationale lay amee dimanche di gërëm Kandji bu baax a baax Kandji production di la gërëm bu baax a baax mbokk yi jërë ngeen jëf